ki mooy sëñ Tuuba yëmul ak dara te dara du yam ak moom ku ne na góorgóorlu yoon wi nga dellu si waat sëñ Tuuba ci sa bopp ki mooy sëñ Tuuba yëmul ak dara te dara du yam ak moom ku ne na góorgóorlu yoon wi nga dellu si waat sëñ Tuuba ci sa bopp waaw fondation Dore Soxna Mame Faty Diakhaté ñooy amal mbégte ak contentement ci jàkkaarloo ak yàlla sëñ Den gannaaw ba la nuyoo ba noppi ci turu fondation Dore Soxna Mame Faty Diakhaté fondation Dore Soxna Mame Faty Diakhaté ku ne xam na liggéey bu rëy bi nga xam ne day liggéey fii ci xel muy di defar ay xiiwal di ko yóbbul dongay Serigne Sall yi nga xam ne ñoo nekk ci tool yi di ko yóbbu ci daara yi di ko yëkkati di ko yóbbu ci mbokk taalibe yu mel ne suñu borom dogal waa ngaay dal fi yow ngay jëwri ne liggéey bi bàyyi dal ana nan nga gisee liggéey Dore Soxna Mame Faty Diakhaté liggéey bu am solo bi nga xam ne moom waaw liggéey bi de lu rafetlu ko rek ndax maanaam li ngeen def nii maanaam moom la Sëñ Saliou digle ci fi woo ñëpp dajale fi jaami yàlla yëpp daf ko diiroo ci ak dundam soññoon ci ñëpp tey leel ab jurit moo gën tabax junni jàkka kon lu rafetlu la ngeen ci ñaanal ngeen daje ceeg ngërëma Sëñ Tuubaa Sëñ Saliou ndax dong yi di ñaxa Sëñ Saliou di ci yendu ci naaj ti lépp te Sëñ Tuubaa Sëñ Saliou jaral leen ko ngeen ñëw saa bu ñu tollee ci wàllu xewlu ngeen leen di xewli mu doy lool dafa ëpp sax xewlu dafa ëpp dafay des ko rafet nañ liggéey baax a baax ñu ñaanal ngeen daje ceeg ngërëmal Sëñ Tuubaa Sëñ Saliou yëmu leen ci loolu sax may daal di sax ma ko yëg ngaay muy dëkk bi ngaay ndax ñun waa ngaay ngeen fekk siwaat fii ndax mooy wax du sama bopp laay waxal waaye turu waa ngaay mexe laay waxee ndax ci ngaay yëmunu ci loolu waaye fa yëri yi dongay sax fa nañ koy ñawee daal yi dongay sol yu bëree bëri tamit fa lay bàyyi koo kon tamit ñu xam ne ngaay tamit ñoom it possible am nañ ko lool mooy law ba suñ sooy bu ñëwee fi tamit nu ñëwaat gisaat suñ njabootu waa ngaay yëpp ànd lu baax lu nañu waa ngaay ca Touba ca kanam ak lépp ndax fondation bi ñu def lu rafet la ko ndax lu Sëñ Saliou am rek Soxna Faty Diakhaté ba ko tuddee moom kooku moom moo la fi indil koo xam ni kenn am ko dul noonu kon dañuy ñaan li ngeen ko defaral nii tuddee ko Soxna Faty Diakhaté yool bi ngeen ci bëgg lépp ak ngërëm bi ngeen ci bëgg yàlla na ko Sëñ Tuubaa defal li ngeen ci bëgg lépp yéen a ko xam ci seen xol yàlla na Sëñ Tuubaa defal rafet nañ ko lool liggéey bi taaru na rafet na ndax mooy ihsaan mën ngeen ko toog yamale ko seen dal waaye da ngeen koo jël wëree ko ci xel comme ni jàpp donga yëpp mboolem fu daal am yéen a ngi togg di fa yóbbu am déet mboolem fu daal am rek yéen a ngi fa yóbbu kon sant seen jëwriñ sëñ Xaadi Mbaw mi ak jëwriñam ci jéju koli mi nga xam ne moom bi suñu xamee yàggul waaye moo koy jàppee ab Baay Faal laa koy jàppee rek waaw ndax ab pësib ak pas-pasam waaw ndax dali bari na lool waaye ni ngeen def nii maanaam togg di joxe lii parce que joxe ñam yombul ndax ku sonn kër moo la sonal waaye yéen saa bu leen toggee ay ñam rek li ngeen ci xalaat mooy jox taalibe Sëñ Tuubaa nu xewlu bu ñëpp defoon ni de defe naa dara du métti ci réew mi kon yàlla na taxawaay bi gën a yàgg yàlla na gudd fan liñ ci bëgg tamit yàlla bu ñu ci gis suñu bopp ñun ñëpp yàlla na Sëñ Saliou téyel taalibe gi téyel ñu liggéeyam bi nii ba duñ ci gis suñu bopp te yàlla bu ñu yàqu yàlla bu ñu yàqule ci barke Maam Sira Fall barke Sëñ Saliou di ñaan tamit suñu sëriñ bi Cheikh Borom Ndigal Fall ñoon njabootam ci seen mbokk waaw fii fédération Kajoor gépp ñoo ngi àndandoo ànd ak données yi ndax lii ñun benn nanu ndax Sëñ Tuubaa moom fépp ñu ko mën a liggéeyee bànqaas rek te liggéey fi ngeen jàpp foofu la ndax da ngeen xool donga yi sëñ soobu newoon ci tool yi ci daara ji gis li fi xew ak métti bi ak coono yi ba mu génne moon naa yem ci ngërëmal yàlla daay toog bañ a liggéenti kenn waaye daa xalaat ne fa ma bàyyi ko woon am na ñoo fa bàyyi ay tuut tànk nan mu ne du siraat ñooñu mukk ci àdduna mu ne naa créé def fondation Dore Soxna Faty Diakhaté yi nan laa koy liggéey mooy jàppale sëñ Cheikh Saliou mii ndax yan bi diis na ci nu ma koy jàppalee mooy taxaw donga yi xam ni amuñu ndey amuñu bàyyi sëñ Cheikh mooy seen ndey mooy seen baay mooy seen maam mooy seen lépp te ku ne xam ne yor njaboot daa métti te sëñ Cheikh daa njaboote wet ngeen ci taxawee nag yàlla na sëñ Saliou taxawee noonu yàlla nañ ko taxawee adduna yàlla nañ ko taxawee àllaaxira te mbooleem ko xam si ñëw na fi rek yàlla nañ bokk ñu ñëpp nu am ngërëmal sëñ Saliou Mbacke barke Maam Sira Fall baa ngi jéggul nag kàddu yi kii maam Thierno la di mbokkam taalibe bi mu ci amee kàddu tamit mu tàbba ci rek ndax sama mbokkam Baye Fall la sëñ Mbacke Njur mii xel ko la nekkoon sawaa ji fi la kii ci dongay la bokk donga Sëñ Saliou yi rafet nañ liggéey bu baax a baax waaw sëñ Abdou Goraa ngi nii ñëw na jëwriñ jaa ngi nii tamit ñëwaat na ci liggéey bi kon su ko defee bu amee kàddu ñu tàbba rek mu kii ci waaw jërëjëf sëñ Mahmadan li nga wax am na solo trop wax dëgg yàlla ñoo ngi lay bégee bu baax ci ànd gi nga xam ne dañ ko ànd ak yow ci liggéey bi sëñ Touba bàyyi ko fa bi Touba Ngaay ngir jëmi sëñ Touba waaye li may gën a sant mooy yéen Dore Mame Faty Diakhaté ndax seen doxin wu rafet yi ngeen di doxee xam naa yéen a ngi ko royee ci Mame Faty Diakhaté ndax li ay jamono bi mu nekk njaarim da daan ànd ak donga yi dégg nga maam donga yi daan di fëgg donga yi kenn du xiif kenn du mar
di jóg takk laxasaayam di toppatoo dong yi ci biir kër sëriñ bi kon bu nga demaatee ba jëmmi jamono ngeen takk seen laxasaay noo doon nañ maam Faat Jaxate comme ne ko soxna Faat Jaxate daan defee loolu wàcc ngeen ñun nag sant nañ sëñ Saliou Mbacke bu baax sant goo xam ne am na tàmbali amul yemukaay ndax di ñaan ndax lii nu sëñ Saliou Mbacke baddil gis ñu kenn koo xëy mos nga ne koo baddil ba jamono soso ba léegi ndax dama ko wax léegi bi ñuy waxtaan dama ne lii moog waa Ahlul Badar ñoo tolloo ab liggéey ndax Ahlul Badar mu mosaa jóg saxaaba yëpp ñooy àndandoo soxna yi topp ci seen ginnaaw ñii di béyee ndox ñii yor seen doole di ko jëfandikoo tool islam bi tey jii sëñ Saliou Mbacke daggal ñu lii sëñ bi tamit dafa fi njëkk a woo fanweeri kilomètre yi carré ñëpp ku dindi am ci ñaari weer ak juróom-ñaari fan laa bokkat ba tey ji maa ngi ci liggéey bi loolu nag ak sant gu rëy la lii nag Badar la ndax boo gisee mbooloo ni màgg toll suñ buñ xëyee góor yi jóg jigéen ñi topp seen ginnaaw ñëpp bokk benn jubluwaay ñëpp bokk benn bëgg ñii di maye ndox ñii nekk liggéey sëñ Touba loolu moo ko añ Makka tolloo moo ko añ Makka dem Badar ñoo tolloo kon noo ngi ñaan ci barke sëñ Touba lépp luñ fi def ren ji bu déwénee ne yàlla nga am lu ko ëpp ci barke sëñ Touba Serigne Saliou Mbacke gis na ko noo ngi koy bàyyi suñu bopp moom rek moo am ak pay ki tax ñu koy liggéey it am nag pay du jeexal dara noo ngi ñaan sëñ Mountakha Mbacke yàgg fi loolu te wér maam madam nag noo koy sant bu baax di ko siyaar di siyaar Abdou Gora Mbaye mi nga xamante ni mi ngi soog ak léegi kitaab di jàmbaari Serigne Saliou Mbacke ñu boole ko sëñ Cheikh Saliou du sonn du tay guddi ak bëccëg suba ak ngoon foo gis Abdou Gora Mbaye ci loxoy Sëñ Tuubaa rek lay dox kon Abdou Gora noo ngi lay siyaar ñun waa Ngaye gépp dina delloo njukkal am nañ ci yow sant bu baax ak mbégte jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf di ñaan sëñ Matar Mbacke sëñ Matar Mbacke mbaa bu Touba Ngaye mu sëñ Moussa Bassir moom sëñ Bassir mu sëñ Touba noo ngi koy ñaan sa borom guddal aw fanam ndax moom itam lépp mooma mooy borom Ngaye moo nekk ñun Ngaye di ma jëriñ ñu ma sëkk jabootin ci bépp boo lu xew ci yoonu islam rek diggante sëñ Touba rek bu jotee ci liggéey ba man koy jëriñu sëñ Matar Mbacke moo tax kon ñoo ngi koy sant bu baax di ñaan yàlla sa borom guddal aw fanam ci sunu kanam jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf noo ngi nag ci wàccaayu cere ji bu baax noo ngi leen kon mu mel ne ñoo am sëriñ Abdou Gora Mbaye yàlla dogal moom it muy kenn ci liggéey bi ba noppi di ànd ci fekk mbokki taalibe yi di leen jox ay ndox ana loolu nan nga ko gisee ak liggéey bu am solo. moom de xanaa ginnaaw bu ñu santee suñu borom baax ju seen naa waxat sant suñu yaakaar teg ëllëg Cheikhul Khadim ak jaajëfal Cheikh Saliou Mbacke ñaana baax sëñ si Amadou Mbacke mu sëñ Saliou suñu borom dañu ko ndam ak tawfeex ndax lépp mooma Soxna Faat Jaxate mooy ndeyu liggéey bi Soxna Faat Jaxate mooy borom tawfeex Soxna Faat Jaxate mooy doonal Serigne Touba ndaa kon ñëpp xam ne borom cër la yoon bàyyam sëñ Modou Assa Jaxate mos a dund lu aw ñàkkam kon jëmm la joo xam ne bàyyam wàllu la woon bàyyam moo yëkkatee juróom-ñeent doomam jox ko Serigne Touba moom Soxna Faat Jaxate kon su ngeen demee ba nga xam ni nga wéññee ko di liggéey jaaree ko ci moom def ngeen lu bëggal Serigne Touba Serigne Saliou Mbacke nit boo bëggee am ngërëmam ci lu gën a gaaw fexeelee am ngërëm waajuram Serigne Touba nga nee boo dee Porokhane bu la Soxna Jaara gërëmee Serigne Touba gërëm na la waaye bu la Soxna Faat Jaxate gërëmee Serigne Saliou gërëm na leen Soxna Faat Jaxate dëgg-dëgg mooy dàtt bi kon ba mu amee doom ci Abdou Khoudous moo wàcc liggéey mu jaaxle amaa ko wax Abdou Baaxi wàcc liggéey mu jaaxle soo taay wàcc ab liggéey mu jaaxle Sëñ Tuubaa war ko doo fa Jaxate ba dëgg bëgg a saalit Abdou Khoudous ba dem Abdou Baaxi ma dem soo taay ba dem ñaan naa sama borom fàgg ma ko wax bu dikkee wutale muy Serigne Saliou kenn du Serigne Saliou kii bu amul woon kenn du moom Serigne Touba Serigne Saliou nag ànd ak moom yomb na yombul waaye lu ko yeewu mu yomb ndax boo ko wootee wuy si la ndax moom day Serigne Touba fii la ko waxoon ci xel kom dik Touba belal da di asalaamaaleykum Serigne Touba ñëw na mooy Serigne Saliou kenn du moom kon na ngeen seere ni am ngeen tawfeex yéen nag dama leen mat seere mooy dama fekk Ridwaan sëñ Soy bu Ndoy Ridwaan kanama sëñ Cheikh mu sëñ Saliou bu ko jubal ay liggéey ma teewe ko fekk sëriñ bi mu ko sant ko bu ngeen bootoo ci ginnaawam maa ngi mooy bokk nekk ci daar yi ma xam doxinam ak dëggoom facham ak mën a jàppeem ak pastéefam am ngeen tam am ngeen tawfeex kuy lam ba da Soxna Faat Jaxate daj nga yàlla yàgg ta sax mais seere nag moo mën a jiite mii Serigne Makhtar Mbacke bu Ngaye moo boole ak moom ci diggu sëñ Cheikh Saliou kon ba Serigne Saliou lax ko jugu fi sax ndax moom la wax ñëpp dégg nañ ko du ma dem mukk ba leen su ma leen jiitoo dox di leen gestu su ma demee ba sëñatuma la ma taxaw ndeg leen su ma leen déggee ne gis ma leen ma dëpp dox da yéen su fekkee ngeen dem ma jiite leen ma dama tàggoo génn kon ba sëñ Saliou waxee Fatou sëñ Cheikh jox ma ndigal ne fexe ba dugub ji mu def ko ay cere fu mën a ci àdduna bi toonaan ndigal ma dem Ngaye waxtaan sëñ Makhtar Mbacke mu sëñ Fa Basiru ma kenn la xam ci Ngaye su ma ko joxee liggéey bi li ma bëgg danaa ko am sëñ Cheikh li bëgg na muy Mamadou jiite mii kooku laa
ma sa question teg ma woowu daan ma Abdou Gora liggéey bu dëkk jox loxo daan liggéey loolu xaadir tijaan murit jàmbaar dëgg ngi nii yàlla yàlla taxaw la ku passif amul dogu bu nekk dégg na ko waaye yàlla yàlla taxaw la léegi nag ndigal li mooy ñu fanaan ba suba lay ñibbi dégg nga waaw kon xam naa kon sëñ Ablaye mu mel ne kon loolu la leen fi indi loon tey jii ñu ñëwoon fii ci Dalwa Ngaye waa fondation Donné Soxna Mame Faty Diakhaté indi woon fi ay xéewal di ñaan yàlla nañ dajeek tawfeexi Serigne Saliou di gërëm ñëpp tey sant ñëpp jërë ngeen jëf sëñ Ablaye ki mooy sëñ Tuubaa yemul ak dara te dara du yem ak moom ku ne na góorgóorlu yoon bii nga dellu si waat sëñ Tuubaa ci sa bopp ki mooy sëñ Tuubaa yemul ak dara te dara du yem ak moom ku ne na góorgóorlu yoon bii nga dellu si waat sëñ Tuubaa ci sa bopp